Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadiq TV. ما شاء الله وقال القرآن الكريم ترى لدركه lii mooy teraangay alquraanul kariim lii mooy teraangay alquraanul kariim ndeysaan macha allah taala gis ngeen xale bi ak teraanga yi ko suñu borom defal ndeysaan allah الله أكبر تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر تكبير الله ما شاء الله ما شاء الله أنت مصباح الصبح يا حبيبي يا رسول خليني أني وقت الفاتحة من المدينة والناس أيها waaye may leen loolu loxo tàccu leen bu baax a baax a baax a baax a baax moom tàccu leen ñu nokkal leen ko xale bii nokkal téere bi ñu indil ko jigéen bii afalaa yanzuruuna ila al-ibili kayfa xuliqat wa ila as-samaa'i masha Allah nokkal xale yi nokkal téere bi ku ko nokkal ko xale Ndokkeel parents yëpp ndokkeel waa Gouye Ndogay macha Allah. Salaamun salaam yaa Qur'aan ala salaam
ارفعوا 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 الاعتدال ما شاء الله تعالى ginnaaw bu ñu sante sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyuwaat di jullit di gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu
ginnaaw nuyoo bi ñu ngi leen di ziyaare bu baax di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bi di jotaayu alquraanul kariim fii ci daara sëñ Cheikh Ahmed Mbacké ak daara yi suñu maam Serigne Marouba Diouf ci coalition bi nga xam ne ñoo ko def ci genn njaboot ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi dëkk ci di ko taxawee waaye rawatina ren jii ñu ànd ak ñun ba génne ñu lim bu am solo bii ci mokkal alquraanul kariim toll ci ñeent fukki xale ak ñeent nga xam ne suñu ko xoolee dañuy wax ne ñoom dañu génne mat na daara dañu génne lépp ñu génne mat na daara su ma fee ñeent fukki xale yi ak ñeent pour njàng ma baax ñaari jàngalekat dañ leen saytu ngir liggéey bi mën a dox kon daara su liggéeyee ba génn leen bu toll nii ñi ngi leen di toppee bu baax di ci jiital seen Cheikh ak seen Malick di leen toppee bu baax a baax di leen ñaanal wax bi tabaraka wa taala mu dëgëral leen te guddal seen fan yokk seen biir su ko defee di nuyu xale yi nga xam ne ñoo jàng ci daara moo xam góor moo xam jigéen ak fu mu mën a bàyyi koo ñu di leen nuyu di leen toppee bu baax waaye di nuyu parents d'élèves yi nga xam ne ñoom ñoo wóolu daara jël seen njaboot indi ànd ak ñoom liggéey waaye nag indi ngeen seen njaboot fu mat a indi ndax liggéey bu taaroo nii ak liggéey bu rafetee nii borom bi pas-pas yu dëgg rek sama mën a indi sa taal tool nii kon ñu ngi dokkee parents d'élèves moo xam góor moo xam jigéen ak fu mu mën a bàyyi ko ñu ngi leen di ziyaara bu baax di leen dokkee bu baax waaye di dokkee mbooleem neeru yi fi teew di soppee alquran di ay jullit ak fu ñu mën a bàyyi ko ñu ngi leen di ziyaara di leen dokkeel di leen dalal jàmm ci pàcc bu tedd bii waaye ci bërëb bu tedd bii di bërëbu alquranul kariim ñu xam ne alquranul kariim lu tedd la lu màgg la moo tax daara ji taxawee ko ba tey jii mu am résultat bu rafetee nii su ko defee kon ñuy dokkeel yëpp ñu fi teew di leen ziyaara bu baax xam ngeen ne lim bi ñu toll ci ñeent fukki doom la ak ñeent daara ji ku ngeen wax naa ko léegi daara waaye présenté rek lañ leen mën a def jël ci benn ñaar ba ñett su ko defee maanaam dugg ci kàddu yi incha allah te xam ne ne nit ñi fi ñu leen bëggoon a téye ñoom ñëpp boo moytuwul gerte ko soog yéen ñu fekk su ko defee su ñu leen présenté benn xale nekk suñ ko woowee mu ñëw ñu présenté ndeyam baayam fa mu dëkk ak ñi mu am ak ñi mu ñëw ci daara bi ak ñi mu jàng Alxuraan kariim loolu day doy sëkk présenté ne daara ji oote woon na cérémonie bu niiru bi xale yëpp tey macha allah léegi war nañ leen reportage boo xam ne xale yi ñu ngi tari kaamil bi la nga xam ne xale bu nekk déglu nañ ko mu tàmbalee Faatiha ba minal jinnati wan naas kon tey jii bis bii bisu sargal la bisu ndokkeel la waaye bisu jox xale yi seeni shahada la waaye bisu feeñal liggéey bi nga xam ne daal ñu koy liggéey te mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne kenn du liggéey bu toll nii bàyyi ko muy ci jamono tolloo communication toll loolu moo tax il faut ñu présenter liggéey waaye liggéeyu daal di feeñal nañ ci lenn ci liggéey bi mooy daal di xam ne day dox ci ñaari parts dafa am internat mooy xale yi dañuy féete di jàng daal di yore bu lépp waaye daal di yëngu foofu dafay jël externat mooy xale yi nga xam ne dafay féete seen kër di am wax ni muy ñëw ci daara di jàng di la wax dëgg gis ngeen biñ si dajee ci ak léegi xale yi ñu doon jàng ak àll kay dégg nañu leen jàng nañu ak àll ci bopp waaye jàng nañu ak àll ba loolu doy na sëkk ci feeñal la li nga xam ne daara ñi ñu koy taxawee muy liggéey bu am solo boo xam ne suñ leen présenté mbooloo muy
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi Dakar ñoo leen di nuyu nuyoo bi yàlla tàmbali jaar ci Jibril alayhi salaatu wa salaam wàcc ko sant Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi fii ci daara Serigne Cheikh Ahmad Mbacké Gaïndé Fatma ak daara Serigne Mafouba Ndour ci njiital Serigne Cheikh Ndour ak Serigne Niass macha allah mboolem ñu àndal liggéey bi ci bis bu rëy bi nga xam ne moom la woote tey ngir sargal lim wala daara yoo xam ne ñoo génnee ci biir daara ñu liggéey bu rëy rëy ñu seen ji waxee mat naa wane waaye nag nii ko defee mën nañu ko mën a def ñu bëggoon a toog kenn ko ma daal di la ñuy fanaan loolu nag day wane rëyub liggéey bi ñu leen di dokkee bu baax a baax a baax di wax ne ñooñu ñu Foucara ak mboolem ñu ànd liggéey bi di wax loolu mooy yéen incha allah taala seen ji bi ñu mën a ñëw ci liggéey bi incha allah taala ngeen def. macha allah sëñ ma des liggéey bu am solo bi nga xam ne def nga ko di fàttaliwaat rek ne ñu ngi fii ci Dakar ci daara Cheikh Ahmadou Mbacké mu lëkkaloo ak daara seen doolu ko juub ci jotaay bu am solo bi nga xam ne woote nañu ko ngir jàngal doomu jullit yi Alxuraanul Kariim waaye yar leen liggéey boobu nag di liggéey bu am solo boo xam ne daara ñu ngi koy taxawee ci njiital seen Cheikh ak seen Malick kenn ku nekk di liggéey bu am solo boo xam ne liggéey boobu moo war a feeñ tey ñu war leen koo présenté nag di bàyyi lu xel waaye du doog yi di bàyyi lu xel parents d'élèves yi di bàyyi lu xel soppay Alxuraanul Kariim yi di bàyyi lu xel invité yi fi teew ci jotaay bi ñu xam ne tey bis bu spécial mbooloo mi ngeen seen ñu nekk ci kaw ñu ne leen ñoom ñëpp dañoo bokk Alxuraanul Kariim tàmbalee ko Faatiha ba minal jinnati wan naas di lim bu dool nii te ñun ñëpp ñu jàngoon ci njàngaleem Cheikhul Khadim mu wax nañu benn xale bu ñu yóbbu ci daara ñu wax ko baa fii nii Sëriñ Tuubaa nee na jéggal nañ xale bi jéggal nañ mayam jéggal nañ baayam jéggal nañ sëriñ daara bi ko jàngal dama ne baa fii nii rek la xale bi daal di am loo xam su ko defee kon fu continuer ba fee nit am ñaari continuer ba wàcc continuer ba mokkal Alxuraanul Kariim nga xam ne ñii tey su fi Alxuraan bàyyi ko woon ñoom ñii mën nañ ko dellu si xale boo ci woo mu tàmbalee Faatiha ngay bind dana ko tari ba nga bind ko naas kon ñii tey ay tànk lañ waaye ay mukallaf lañ ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ne ndaw lu mokkal Alxuraan toll na si kër te ku ko xam ba ko wax loolu lu taxoon mu wax ko mooy dayoo téere bi ni mu toll ak Alxuraan ni mu toll di wax suñu borom tabaaraka wa taala moo taxoon mu wax ko
kon daara ju liggéey bu toll nii dañu ko présenté ci lim bu toll nii ci lu wax alquran kay waaye soppay alquran yi dañu bàyyi xel lu mel nii dañu wàcc ndax nag lim bii ci wax alquran kay danaa ci ñëw ci kanam incha allah asadaha parce que Cheikh Karim nee na faqad xaqa an yuhda ilayhi karamatan bi taalimi harfin waahidin alf dirham donc loolu nag asadaha nañ bàyyi ba ci kanam doo ko firi du ko firi mais ko wax noonu ñu leen incha allah su ko defee kon ginnaaw loo xamee ne lim bii am nañu ko wax naa ko léegi bu fekkoon ne dañoo woo benn xale ba benn ñu war di leen déglu comme fi ñu def ko fa fekk te xam nañ ne toogaay bi yàgg na jamono def tàng ak yitte yi mu demee moo tax incha allahu taala dañ leen defal présentation bi ci xale yi mokkal kenn ku nekk ñu woo ko wax naa ko léegi tudd turam mu jóg taxaw ñu wane ko ci écran bu dee ñëpp jàkkaarloo ak moom ñu wax leen date bi mu dugg ci daara yi wax leen date bi mu day alquran karim wax leen turu dayam ak baayam wax leen ñaata at la mokkal ak ñaata at la koy jàng alquran karim wax leen moom xale bi ñaata at la am su ko defee ñu xamal leen ko jàll ci beneen xale su mu noppee incha allah ñu nekk dañu jël benn xale ba ñaar ñu barkeelu ñu ay ayat ñu ñëw ci kàddu yi incha allahu taala su ko defee kon xam naa dañuy dëkkante ak waxtu bi woo suñu doom bi jiitu muy Serigne Salih bu Ndiaye ñu yor technique bi ñu bàyyi ko Serigne Salih bu Ndiaye wane ko fële ci écran ba ñëpp gis na doo ko mu taxaw ana Serigne Salih bu Ndiaye man naa ñëw fii sax ci kanam baax bi taxaw ci kanam ndeysaan Serigne Salih bu Ndiaye ñu ngi noonu gis ngeen ko ak âge bi mu am di xale bu ndaw boo xam ne gis ngeen fauteuil bi mu toog tànk yi laa doon fuuf kon bu ko defee Serigne Salih bu ñu koy ndokkeel ay way juróom moom mooy doomi Serigne Ibrahima Ndiaye ak Soxna Ndiaye moom bii dëkk Dakar Malika mi ngi ñëw ci daara ji le 19 mois 2019 moom ci daara ji la dalee it li ma doon wax léegi naan xale bi la baa fii miim moom fii la commencé jàng alxuraan ci daara ji moom nag mi ngi mokkalee ci jàngalekat bu ñuy wax Serigne Cheikh Diouf mi nga xam ne moo jiite daara Cheikh Ahmad Mbacké mi ngi tari alxuraan le 12 quatrième mois 2024 moom mi ngi jàng alxuraan ci diiru ñeenti at yu toog ñetti weer moom xale bi macha allah mi ngi am 12 ans takbir Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh